donc bëri na donc y a aussi le DPG du PM boo xam ne ñu ngi koy xaar. qui vient bientôt waaw léegi comme moom lu mu bëggoon am na ko. bëggoon dafa waxoon ni DPG bi du ko def si kanam opposition boo xam ne kiiwul donc léegi yéen a am maturité peut-être ngeen def DPG la 15e législature ñan ngay xaar si ñoom. li may xaar si ñoom mooy li leen Sénégalais yi fale te muy ñu bokk Pastef nekk feneen suñ deful seen liggéey duñ continuer di gis ku mel ni man di wax parce que lu tax ils sont là pour les Sénégalais c'est simple y a pas à chercher de midi à 14 heures ils sont là pour le Sénégal et les Sénégalais ku ci nekk am jàmm ku ci nekkul lu nekk di nga ko dëgg te sa liggéey moo la koy yóbbee parce que yaa deful liñ la fale maintenant man dama amoon ay requête spéciale lu jëm ci wàllu législature bi 15e législature bi sànq wax naa la reddition des comptes yi amnistie bi dafa war a tëb loolu waruñu ko sax xaar amnistie bi dafa war a tëb maanaam sawaay dañ ko war a xoolaat dañ koy dindi dañ koy abroger parce que ces personnes là doivent être jugées traduites en justice bu fàtte ne amnistie bi tamit Diomaye ak Sonko ci lañ génn justice dina leeral loolu ndax ñun bokk nañ ci maanaam ci lañ génn waaw loolu la nit ñuy wax mais juste ñëpp xam nañ ne amnistie bi ko Macky Sall di def dafa ko pour Diomaye ak Sonko. mais xam nga Sonko dafa génn ñoom waxtaan nañu am na si d'accord am na si góor. Macky avait promis de protéger ces éléments et c'est ça l'amnistie parce qu'ils savent qu'ils ont fait des choses qui ne sont pas jolies et ça nous Sénégalais on va le découvrir parce que tu vois. xam nga yaa ngi dégg affaire. mais bien sûr on le fera. Parce qu'il faut que les choses, il faut qu'on sache la vérité. Est-ce que yar bi dalé ci ko ki nga xamné mo Ousmane Sonko wala Diomaye? Ñu xamné yar bi dal na ci mom mu assumer comme il a toujours assumé. Man c'est ma position, je parle pour moi. Okay. Il faut que mu leer. Bu yar bi dalé ci Sonko mu xamné yar bi dal na ci mom. Su boba ku ci nek jëlaat position wala taxaw xolaat defaraat sa taxawaay par rapport ak mbir mi. Ça c'est de 1. La loi contre les lanceurs d'alerte loolu dafa war a bokk ci priorité yi parce que corruption bi nekk ci biir tali bi ci kaw tali bi ëpp na corruption bi nekk ci yenn secteur administratif yi ëpp na et il y a des choses yoo xamante ne il faut que ça cesse foog ñu téye loxo sàcc yi sam waa ji. et yéen Kër Massar am ngeen deux. On a 2 députés ñi may nuyu au passage. Ramatoulaye c'était mon professeur. Kan Ramatoulaye ak Mariane ok ma doon jàngal la maa ngi koy nuyu de passage. donc ma yoroon pendant 3 ans. en secrétariat bureautique au niveau du CFPC de la Fosse. macha allah donc ana lan nga leen di yóbbante bi que tam ñu ngi wax ni émission bi. nañ taxawu Kër Massar nañ taxawu Sénégal Kër Massar en premier parce que fii lañ jógee Kër Massar moo leen tànn. Kër Massar 2 députés tuuti na ci ñoom. Pour l'instant je peux dire que 2 députés yi war na mën a baax léegi nag peut-être après au fur et à mesure suñu amee ñu yokkal ñu ko aussi dañuy jël mais je pense que c'est 2 bonnes voix je veux dire c'est des dames yoo xamante ne c'est des dames de fer que je connais qui ont vraiment fait aussi le travail qu'il fallait ici sur le terrain et je sais aussi que c'est des femmes de principe franchement qui vont défendre les intérêts de Kër Massar et qui seront là pour les Sénégalais. Ça, La révocation de Barth à la mairie, vous êtes pour ou contre? Pour à 100%. C'est parce que on va passer là. Voilà. Pas tout à fait. Au fait, mun nañ ko laaxaale peut-être ci loolu, mais je dirais pas à 100% parce que man damay suivre. Damay déglu nit et je fais des analyses aussi par rapport ak ni may gisee ne peut-être bu ko nit ki doxale woon war na mën a gën a jekk. Barth dafa je dis que c'est sa trahison qui l'a amené ici en fait. C'est sa trahison à l'époque qui l'a amené ici. Et souvent penser qu'on est plus intelligent que les autres, ça nous ramène à devenir le plus idiot, excusez-moi du terme. Ouais. Donc il a joué politique, on l'a battu politique. Et gisul leen ko en tant que Pastef dañuy wax ni ñoom dañoo am doole comme que élection présidentielle dañoo mboxoon gars yi élection législative ñi ñoo laabali bàyyoon ko fa ba élection locale yi ñoo ngeen won ko seen doole moo gënoon parce que de temps certains Sénégalais disent que parce que nekkoon na wax certains Sénégalais disent que dañ ko jaay doole. xam ngeen en fait à travers requête un citoyen sénégalais wala ak. mais c'est la loi qui le lui donne. waaw ce citoyen là qui a fait cette requête là. bien sûr loi bi moo ko may wala mayu ko ko. bien
bien sûr moo ko donc man pour man du yoonu Sonko du yoonu Diomaye du yoonu gouvernement yoon doxal li nga xam ne moom la war a doxal ba pare mu ñu moo gën mais yoon la ñu doxal sa waay instant bi tu sais de quoi on parle d'élégance gars yi waxuñu waxu yoon de loolu la nag li ñu def yoon la mais waruñu ko woon defee nii parce que li gënoon rafet mais loi waxul loolu parce que Barth nee na moom attewuñu ko en tant que nit ku def crime mais délit lañ ko attee parce que donc ak condamnation bi c'était ça n'avait rien à voir ak li nga xam ne mooy révocation au niveau de la mairie donc gis ni foofu noonu bon peut-être il est dans son droit il est dans son droit non il est dans son droit parce que d'ailleurs mu ngi wax waxu recours donc ce qui veut dire que même ay droit am terewuñ ko mu ngi ko ne di ko def en tant que citoyen il a le droit de faire des recours n'est-ce pas pour contester la décision yoon mu ngi def liggéeyam donc nañu xaar xool ndax recours am bi dina ci am gain de cause mais ce qui est sûr et certain c'est lui qui l'a dit devant tous les Sénégalais Sonko soit moom mooy suul wala mu suul ko politiquement il a joué politique on l'a battu politique. mais niveau yi bokkul parce que yéen a nekk ci nguur gi moo niveau yi musul bokk depuis le début parce que Barth moo doon toog fii naan bojo yee ñëw leen seen xam nga kon xam na ne niveau yi musul bokk parce que bu ñu demee ba considéré ñu papa yi ñeneen nii rek kon niveau yi musul bokk kon moom ci doom yi la yàgg bokk tamit. ana lan mooy xew démb ngeen koy défendre tey ngeen bëgg noonu ak moom. on n'est pas au fait tu vois parfois aussi il faut pas qu'on soit hypocrite Barth moo njëkk a toog dund noonante ak Ousmane Sonko lu tax ñu war ko baal. mais loolu ay position la woon rek par rapport ak li nga xam ne mooy manifestation yi. déedéet c'est parce que il avait des garanties. fii lañ ko gis ci kaw terrasse mu taal def soirée dansante ak paa bi ak ay invités mais il y aura pas d'élection parce qu'il était content qu'il n'y ait pas d'élection en oubliant qu'il y a des Sénégalais qui souffrent qui veulent que ça change lui il voulait quoi le statu quo pour qu'on continue de souffrir ça des fois il faut qu'on soit réfléchi quoi des fois foog ñu soxor ci suñu bopp xoolaat ni ñuy xalaatee man noonu laa ko gisee mais Barth c'est politique qu'il a joué on l'a battu politiquement te malheureusement voilà naa la quoi. en tout cas c'est important Abdoulaye Sy di am mbégte kontaan bu baax dalal ko fii ci plateau SSP TV Actu Soir donc nee naa leen chaque fois nii la nañ la andi lay invité de grande taille ay invité yoo xam te de macha allah soo leen déglu rek nga xam ne xam-xam la ñuy wax lu ñu séeraloon si waxtu jeex na monsieur Sy c'est dommage parce que bëggoon na waxtaan bi gën a xóot parce que am na ay yeneen points yoo xam ne bëggoon nañ ñu wax si Diomaye si suñu rôle bien sûr parce que aujourd'hui il est en train de tisser des liens très importants gars yi nee nañ lu muy voyage mais c'est de la diplomatie c'est normal